Quatrième combat de la soirée Mbaye Diaw ak Michel 2 Michel 2 moo leen won ginnaaw noonu Mbaye Diaw moo leen won kanam ñaari mbër yaa ngi noonu ku ci nekk ñu ne tekk déglu sa morom Mbaye Diaw ak Michel 2 yéen en direct fi nga xamante ne muy jël bi Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw dagg na léewtoo bi daal di ñëwaat ba ci digg géew gi at baa ngi wax ak ñaari mbër yi at bi sifflé waat na si diggante Mbaye Diaw ak Michel 2 Michel 2 nee naa leen moo leen won ginnaaw noonu Mbaye Diaw moo leen won kanam ñaari mbër yaa ngi léewtoo Mbaye Diaw ak Michel 2 ñaari mbër yi jàppante nañ daje nañu ñaari mbër yi daje nañu looy am Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw rëbb na léegi ci suuf daal di jugaat Mbaye Diaw ak Michel 2 Michel 2 nee naa leen moo leen won ginnaaw Mbaye Diaw moo leen won kanam waa jëli bi maa leen di gërëm bu baax maa ngi gërëm Ibrahima Diop borom Kajoor production woo ñu fi tey ndeysaan Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw rëbb na ci suuf jugaat Mbaye Diaw ak Michel 2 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 ñu ci suuf jël na ko Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw ak Michel 2 ñaari mbër yaa ngi bëre Mbaye Diaw moo leen won ginnaaw noonu léegi Michel 2 won leen kanam Mbaye Diaw ak Michel 2 cey waa jël cey waa jël bi ñu ngi jàppante ne tekk Mbaye Diaw ak Michel 2 siggi nañu Mbaye Diaw a ngi koy dóor pour mu siggi Mbaye Diaw ak Michel 2 Mbaye Diaw a ngi dóor Mbaye Diaw a ngi dóor